bokk internet yu impro am nañu mbégte jàkkaarloo waat ak yéen tey seet si nag kenn koo xam ne réew mi dootu na ko fi présenté parce que li tax dootu na ko présenté réew mi tey sama xel dem na ca stade Léopold Sédar Senghor champion yu mag yi nga xam ne mooy ëmboon indi leen ca bis yu mag yi nga xam ne booba nag booba melul ni ndax booba feeñ yombut booba taxaw dëggal sa bopp jafewoon na lool gars yi dañ daan làqu mu taxaw imposé woon boppam ñu naan kii ndax moom la am du moom muy ne ci ba yóbbu Modou Lo def ko roi des arènes kooku la seet si tey muy Alaaji Massila mi nga xam ni saa boo demee Kër Baakan rek lam fa tabax ay tappaleeg ay nelaw ak ay taxawaaloog ay ñubal ak mayewu ko ndax àdduna liggéey mooy tax a jariñu Alaaji Massila Diop ku la xam ci liggéey la xam ak dindi doomu aadama yi nuyu naa la. Alaaji Fadel maa ngi lay ziar bu baax a baax di la ñaanal jàmm di ko sàkku ci yow di nuyu waa àdduna wax ji moom tey du gudd dañuy dugg ci débat bi direct ndax yi ñu naqari bari na trop te dañ ko war a développer jaami yàlla yi dégg ko incha allahu rabbi. dañuy doon brusquement dugg ci biir jaam ñi yàlla yi waxtaan wi waaye li ci dugg ci wàllax moom mooy que ni Massila falaa maa dugg ci actualité yi dafa am loo xam ne sëriñ sang si bëgg a rey ñenn ñi ñëpp ci ay sëriñ lañ di nax nit ñi di leen lekk seen xaaj di leen arnaque te dégg guma la ci loolu nag liste laa yor nag waaye liste bi sa tourné wu ci ma bëgg ñu taf loolu tuuti jëm ci wàllu ubbiku bari na ñu naan doon koo mën te mënuñu ko Massila dimbaleel jaamu yàlla yi ne ci diaspora bi ñu leen di nax naa leen dama lay ubbi te ñu leen di ubbi ñoo gën a tëju ñëpp. waaw mais xam nga xam-xam bu dee ki yor ay xàmb nag wala kii fitis taxuma di ma wax. wala ki yor ay reen mais képp ku ni da ngay ñaan ci ismulaayil ansam te jàngoo alxuraan man Massila gëmuma ko. barke yonenti yàlla Muhammad aw ma nag téeméeri at. man awma téeméeri at waaye ñeewuma ko am téeméeri at ci xam-xam ndax xam-xam bi nit di peegu ci àdduna ba mën a faj jaami yàlla yi suñ borom xamal na ma ko muy ilmu nujuum mooy xam-xamu biddiw mu sàll su kuntiyu mu sàll su wilaaya mu sàll su xamas mu sàll su croix barke yonent yàlla Muhammad bari na lu lëj man maa koy lijjanti damaa nag mënul li arab di wax ana laysa lahu wax ji su baree du man bu jëf jee li ci ëpp mën a ci ndimbalal yàlla. waaye li ma jaaxal wàllu ubbi ko dama gis ni réew mi juróom-ñaar sunu borom di la ca may martaba boo xam ni wër naa waaye lu gis ñu mel ni Massila moo yombul nan nga def ba maîtriser loolu waaye nag dama yaakaar ne bi jàng jotee da nga fii ni ñukk lépp dem jàngi. am na ci ñoo nga xam ne da ngay jël at yi ñu yor ak li xam-xam bi ñuy woote woo nga génne ko ci seen ay at kon fan lañ doon dem di jànge ji. waaw loolu jaaxal na ma. ñun ci fi ñu dëkk gone dafa samp ne ab sëriñ nga ndax tappale xewu fa tappale amu fa yi xew nii ak waxukaay yi am nii kum neex nga taxaw yëkkat ci loxo waaye nañ rëpputal tuuti am na ñoo nga xam ne dañuy bàyyi. ah bon ak waaw dafa sew. te da ngay ñaanal nit koo nga xam ne moo la gën a jàng téeméeri junni yoon man léeg-léeg damay jox nit galaaj mu ubbi ko ni ma li ma doon seet ci yow mi ngi ci wax ma ni ma fii laa jànge am na ci ko nga xam ne Fass Touré la mujj jànge fa la wàcce fa la defee lépp dem Espagne ñii ñaan nañ bàyyi xel ni ñi ngi ñaanal nit ñoo nga xam ne ñoo leen ëpp xam-xam kon buñ leen di jox nañu bàyyi xaatimi kamantara yi ñu leen di jox ndax am na ñoo nga xam ni xaatim bu dammoo am na ñoo nga xam ni tukki nañ xam nañ ko xaatim bu jub xam nañ ko xaatim bu ñu nëbb xam nañ ko xaatim bu am kasra xam nañ ko tappale lu mu may nit ki tey ëllëg da koy xañ. la nga def Kër Bakande ay tappaleek ay mbuur njaaj ak ay wor tabaxu ko ndax investissement ba nga fa def wane nga ni alxuraan moom ngay dundee. man maa ngi jànge école Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. barke yonent yàlla Muhammad fa laa njëkk a jànge léegi ko commencé ci alif lam mim salikal kitab ba fa la xeeg naasi lu ma ci bëgg a daggatal sam dal ko dar kii ko ci soxlawuma lu may wuti ci personne bu yàlla bind jox naa ñëpp war ma. mais soxlawuma lu may dem ci personne ku yàlla bind naan ko xam-xam lii wala xam-xam ne la man dañuy jàng sa ci man ci xam-xam mais jànguma ci kenn xam-xam. loolu fes na parce que dégg naa. su ma bëggee ubbi wan école xam-xam tey man maa koy ubbil sama bopp billaay wallaay talaay non dama lay wax barke yonent yàlla Muhammad man ba jàng di jàngi damaa dem jàngi. man damaa demoon jàngi xam ni jamono ngi ñëw ku jàngul di nga sonn mbaa nga tappale
ndaw gis nga gone bu tolloo ci liggéey na dem liggéey ba ñu dugg ci ay tapale ay détail la. tapale ay détail la foofu sax la sama waxtaan di ubbeekoo wàllu nopp li nga ciy def nga xam ni réew mi juróom-ñaar ku jaaxle ne ma si la lam ma defal waaye du ma laa dugg ma noonu sax ubbiku bi laa nekkaat ba tey parce que nopp bi dama koy dencaat ba ci kanam ubbiku bi nga xam ne tey bari nañu tëju seeni mbir ne kàkk ñu jaaxle fu ne ñu dugg fa sangooy reen sangooy butéel waaye bu ñu jëf leen tey yow seen mbir ubbiku lan la. waaw mais Fadel yow joxuma la sa dépasse yow fayuma la te wama sahib naa illaa bi ma loo si rek nga xam loolu dëgg la. ba nga dalee jël sa site internet bi àdduna monde xam la ndax mos ngaa gis ñun la kii dafay tappale. télé laay waxee kenn mosuma ni Alaaji Masila Diop lekkal na ma ñaar fukk war na ma mbaa nax na ma. barke yonent yàlla Muhammad même bu ma la ñaanalee nga yàkkam di sax ma delloo la sa alal ndax noo ñàq dafa nekk ci diggante yóor ak deret te borom ndey ju liggéey ku lekk alalam ci anam bu dëppoowul ak lu ngeen déggoo yow sëriñ bi mën ngaa dellu ginnaaw li ma tax kay baati na dara du ko dindi. kon nag ku nax ci réew mi yow la neex. nax yi genn wàll gi mi ngi jeex am na ñoo nga xam ne ñi ngi bàyyi te dañuy gën a bàyyi xam nga lu nekk problème bi mooy Fadel man sama jot daa bëriwul. mënuma fu ma toll di génn. bëriwul lii sax avant ñu ko am ci yow sonn na. xam nga wax su baree loraange lay indi su fekkee da ngay jël alali nit ñi bëgg a faj aajoy jaami yàlla yi faaw nag ngay wéet ndax ku wéetalul yàlla li nga koy dagaan dina jafe lool. loolu la may li nga am ba sax soo génnee ren balaa nga génnaat di déwén dootuma wax ci wàllu ubbiku bu ndax xam na ni réew mi juróom-ñaar li la ci sunu borom may ko kenn koy dox waaye wàllu noob bari na ci ñoo xam ne nax na leen lekk seen million te noob ma gis nga ci liggéey boo xam ne ku yàq am sax nga ni ko demal ndax li may liggéey la boo xam ne dama bëgg moom résultat. waaw mais xam nga doomu aadama mi ngi commencé ci xam-xamu biddiw li ñuy wax ilmu nujum. Fadel bu ma jëlee sa tur xool benn aaya boo nga xam ni dëppoo na ak moom ma adat ko ak turu ki ngay noob lu ma ca soxla directement dama koy daal di jël. daal di koy werd bu dee lu ñuy teg ci àllu bay xànja ñu teg ko ci bu dee lu ñuy sëf ñu def ko ci bu dee lu ñuy def ci guy ñu def ko bu dee lu ñuy def ci kàdd ñu def ko bu dee lu ñuy def ci boppub jën roof ko ci ak tefes am na joo nga xam ne sax bëgguma di ko fesal parce que dañ koy rek yëpp nag génnul alxuraan. yëpp génnul alxuraan su ma toppee wax ji li ñu war a wax day bari tax xam naa ne wàllu noob ubbiku cat làmmiñ jinne seytaane ak kumute sëriñ Masila mii moo ci man du ma xóotal foofu nag damay dugg ci actualité ndax yaramam tàng na te li xew bari na Masila ngeen jóge ci combat bu doy waar wax ci bari woon nga am kàddu yoo waxoon ak lu mën a am rek loxo mu doole roi la ñuy yëkkati combat bëri na lañ ci bëri na coow waaye lu ñu wax suñu borom suturaal na la ci bi ngay wax loolu ci loo ko tegoon. damay wax sama teraay bàmmeel Médoune mii bi ma xamee léegi mi ngi bëgg a def ay at. billaahi wallaahi watallaahi barke yonenti yàlla Muhammad woo li arab di wax midaadan wa takraaran woo naa ko di ko combat bi baaxul ci ñun mi ngi nii toog. barke Seydina Muhammad benn sëriñ laa am moom laay waate muy sëriñ Murtada Mbàkke ñaata yoon laa ko wax ma ne ko gaa yi nag ñi ngi naan baax na waaye baaxul mi ngi nii toog laaj ko. ndax loolu waxtaan nga ceeg Modou ndax damaa gis Masila fi la Modou teg. fi la Modou teg. non Modou day dem entraîné ji benn doomu aadama laaj doon waxal muy Ibou Laye keneen ki ci des dafa nekk ci état du wax turam man lu ma lay wax day am ay seede Ibou Laye mi ngi may dégg. waaw bi nga naan combat bi baaxul ci loo ko tegoon loolu la wan la wala loo gis la. damay gis gàllankoor yi. Médoune na ngi nii toog ma ne ko bu ñu waxee ma ne ko Médoune ba muy am ma ne ko combat bi baaxul ñu wax ma ne ko Médoune ma man ko man fi ma jànge kon xaj na ak gars yi fi ñu jànge dafa bokkul. barke Seydina Mohamed benn bi ma ko woo sax bi ma ko woowee xam naa ne dafa jàpp yite ji dafa gàttoon mi ngi nii toog. téléphone laa ko woo non damay xam nga da ngay tëdd guddi jàng sa ay aaya ak li la suñ borom di indil. bilaay moo taxan am na ñoo xam ne bu ma déggee ñuy wax man dama naan ndeysaan mais day am loo nga xam ni ba ci biir am na ñoo nga xam ni bu ma waxee wax boobu
mën na leen a xaw a déstabiliser ma arrêté ko. waaye danaa ci ñëw nag parce que damaa remarqué ci cimukaayu Modou Lo lu bariwul di am Seydou sama cameraman gis nañ ko jaxasoo ak pëcc koo xam ne dafa bal néew simb su tas xuus naa fa loolu te bariwul lu ñu koy gis foofa. waaw mais xaj na man demuma woon. waaw dem gisuma la ca nag. xam nga lu tax demuma maa ngi nekkan diggante géejug Malika gi ak géejug Ngor ca virage man bi ma duggee kër Muudu saraxu làmbu ji laa génne dem Fadel bis bu mag borom conscience tranquille moo koy lijjanti ndax dégg nga ma. parce que yow rek lay bis bu mag borom conscience tranquille moo koy lijjanti. parce que li ma gis làmb jëpp ak coow li alaaji Massi la dama gis nga méfié wu ci sa image bariwu ci feeñoo ci donte yaa ngi liggéey loo xam ne tey de moo jàpp nga ni ak lu maanaam mooy yëkkatiwaat loxo benn kàddu rek mooy lu maanaam loxo. maanaam dama doon tiit sarax yi ma doon génne ñu filmer ma dama ko doon tiit internet laay waxe ndax sama image lépp lu ma ko yàqal muy wax lu du dëgg du ma ko def rond-point Castor taxaw naa fa di génne sarax ragal ñu filmer ma dama kaalaw. loolu ci bisu combat bi la. kay Massi la. baneen bi ci topp mooy am na ci ñaari vélo yu ma mujj a jënd pour ma wax la ni la bu gars yi dañoo yombal dañoo jàpp ne affaire yi dafa yomb oh ndeysaan ñàkk a xam. parce que damaa gis Modou daanu nga aalu. li tax ma doon wax diisaayu làmb ji ñaari vélo yi benn bi ma koy saraxee man damaa fakkastalu. laa ilaaha illallah. la ma dalal ca Eumeu Sène Modou Lo. laa ilaaha illallah. Midina ma sarax ko ñaari xale kenn ki bi ma ko njëkkee sarax vélo bi dama ko delloo ma ne muy diisaay bi. waaw non pexe ma ne pexe yi doy na waar man lu may dama ciy teg baaraam ma ñëw ba rond-point Castor bi am fa benn waa ji li muy ngemboo couleur bu mel noonu laa fa war a génn sarax mais pour ma gis ko ma ko sarax problème la. Massi la dajee coono ci làmb ji de. non ñun dañuy yàlla mooy jagleel nit guddi. billaahi wallaahi watallaahi muudu ba ma ko dalee ñaanal ba tey mosuma ko jox biteel mu sangu Fadel ak li ma suñ borom defal lépp. ana noo koy ñaanale. laa xawla wala xawata nit nga mën koo ñaanal doo ko jox dara jox dafay présenté wu waaye turu yaayam date de naissance am nga peegu xel mu nujum doy na mi ngi mel ni fourne bu ñu teg def ci aw xal nga jël upp du boyal rapidement day boy wala nga teg ko fi ngelaw li nekkee day tàkk jëm ci kaw. xam nga li ci doy waar mooy alaaji Massi. te pour muy leer amul benn combat bu muy jël avant moom muudu mi ngi may dégg da koy seetaan man ku yàlla bind duma la kàccal ni ko muudu ba mu mën ko diw ngay am. barke Cheikh Ahmadou Bamba ñi ko ibulaay diw ngeen di bëreel combat am ak Siteu bii rek laa ko deful ndax gisuma ko. foofa sax laa jaaree Médoune fàttali gars yi tuuti la jotoon a xew ci stade Léopold Sédar Senghor ndax fàtte xaju fi tax Massi la nag ay kéemaanam ci làmb ak ay xarbaaxam ci làmb ak ay mbiram ci làmb nan daw dem stade Léopold Sédar Senghor xool nam jëfle woon ak sànq. daa mel na nga waxoon def nga ko de ku wàllu yaan sa dëkk tëggul. waaw loolu suñu borom dogal. ñibbi nga. ñibbi naa sama gox. te loolu nga waxoon. waaw loolu yàlla dogal. ah da nga waxtoon ne mu day daan tey de. jóguma ci de insha allahu rabbi. bu soobee Maulana. ndam li bu fiy génn mu doo koy génne. nga ne woon jël bu. tey ñun la yàlla àndal. mais dafa la nga waxoon. an dafa wax ni faalu li ma yurit. combat bi suma combat la man tey. waaw man sama combat la. waaw ndax da nga ne combat am soof lay doon. lépp lu ma la waxan jóguma ci insha allahu rabbi mu dina am ndam bu neexee suñ borom. bu seebo tabaraka wa taala. dina metti wala dina yomb. muudu dina am ndam loolu mooy li wér te wóor. waaw lu neex waaye na wax. mais buñ bëree ba noppi insha allahu rabbi dina bari ñu rus. mais Massi la am nañu Massi ñi nga ngémboon ànd ak ñoom ñu ngi wéete. bëggatuma leen a dégg ku may laaj ma mut loo. ña nga àndaloon waxatoo leen. muudu laa
lu ma ci góobe gar loolaa waxan maa ngi ci Modou Lo lu ma ci góobe gar. mais ña nga àndaloon démb na. àndatuma kenn kudul Modou ba keroog may sàngoo suuf doo ma gis ma ànd ak mbër kudul Modou Lo. sa diggante moom lan la da ngeen a bokk wala lan la. Modou Lo Taïba Ndiaye la dëkk Taïba Ndiaye kër Bakar Minam kër Malle Minam Mbéyeen kër Ndioba kër Baba su ma faree bu ma ànd ak Modou damaa wàcc. da ngaa ñibbi. damaa ñibbi sama gox loolu yàlla. non non prochain combat. billahi wallahi wa talaahi këram laa dem manœuvre ko def ma lu ma neex ci biir koor gi combat bi sama bakkan laaj teg parce que Seydina Mohamed yàq suñu oto man maa dem këram man. yaa dem kër Modou Lo. man maa dem kër Ama Sène xaar ko man. Taïba Ndiaye kër Bakar Minam kër Ndioba man su ma dee tay tali àdduna sëpp ñi nga ma doon xaar ni day fen man du ma ni mbër mu daanu. Balla Gaye bi ma koy may booleeg moom ci ay tolof la ne ma dem ba ci biir ma dégg ñu ne damay jàppale Modou Lo ci suuf Modou Lo su ma neexee jàppale ko Taïba Ndiaye la dëkk kër Bakar Minam kër Malle Minam Bayam Modou ñu ngi jël sa béykat sànq. béykat yi junne yi Ama Sène moo ko xaraate ma defaraat ko ba mu njëkk billaahi wallaahi taala ma ne ko combat bi 6 minutes lay départ su jeexee 6 ma man ko Modou Lo da koy dóor mu daanu. yow dóor mu daanu bi da koy indaale ko da koy indaale. demee stade Léopold Sédar Senghor wan internet yi nga xam tey moom la Alaaji Massi la jëflante woon nga xam ne àdduna da koo bëggoon a fàtte may indiwaate ku tuuti rek ci Massi la wax ji bariwul jëf ja bari Massi la. Léopold damay dugg fi ngay dugg ci stade Léopold Sédar Senghor bu. Modou bi may ànd ak moom di dem di ko yóbbu stade Léopold Sédar Senghor parcelle daanaka genn wàll gi génnuñu parce que gëmuñu ni Modou day jël roi des arènes. barke yonent yàlla Mohamed ma ni leen billaahi wallaahi tallaahi combat bi 6 minutes lay déparé Modou da koy dóor mu daanu. jamono dafa neex rek ma jàpp ci loxo Xaadim Gajaga ba ci digg géew mën ko fii la Ama Sène di daanoo Modou da koy dóor mu daanu booy xoolee am na benn béjjén bu ruus bu may doon yor fi ma ko doon samp di ko fa jal ak man fi ma daanu foofu la Ama Sène dëpp wax ji nag dama ko mënta baril ndax may bàyyil ak borom dogal suñ borom moo koy dogal yàlla mooy borom fa'aalu limaa yurid. Modou Lo daan ay wax juddu ci cumikaayam sax kenn ku nekk génn di wax la ne sa dënn kenn ku nekk jàpp ni Modou Lo dañ koo saraxe sob bi daa pare jataay yi bari foofu noo jàngatee loolu. non xam nga mbër dafa am lu ko jig. lan moo jig mbër. mooy lépp luñ ko mën di defal nañ ko def ci sutura tey ku ñëpp xam foo jëm pour nga yegg fa daf fay xaw a jafe mais nit dina defee ngir yéene mbër mi ndam day am ay détails yoo nga xam ni rek lu yomba defar la te jàpp naa ni bu ëllëgee du am parce que ña fa taxaw ñëpp ndamal Modou jaral na leen seen bakkan loolu la mais du bëgg maanaam ak bëgg la aku kër ak prek son combat bi au dernier moment loolu rek moo ko waral. Massi la ñu jubaat ci beneen bés parce que tey li ma waxtaan bari na su ma paree war naa duggaat ci wàllu seet gi nga xam ne ci réew mi it yaa ci man loolu suñu borom dogal bis boo xam ne gis na face à face bi démb muy Boy Niang Reug-Reug coow li bari lool donte Reug-Reug moo nekk champion du monde ñu bari ci analyse yu làmb yi jàpp ni combat bi lu waxuma ci Reug-Reug lay doon tam ñu bari am nañu ko xam gisewul noonu. en tout cas li wérti wóoru ma man la koo wax. mooy Boy Niang numéro 2 bëri nañoo ak moom ñun. mais daj ngeen ci loo xam ne. baal ma daju ko ci taal. non baal ma tuuti rek ku am ñaan macha allah loolu jagleeg suñu borom la te beneen bi ci topp mooy bu réerul ci biir géew mbër daan ko dina jafe trop mais su réeree réer na. ndax réeral ko doon yomb. parce que jot ngeen a laal ak moom te am na ku ma wax sànq maa ngi Medoune a ngi taxaw ne ma sunu combat ak Boy Niang daj nañ ci loxo ne mos ñu koo daj muy combat Modou Lo Boy Niang. non loolu mooy biti la fanaan combat boobu noonu mais Omar Kane Reug-Reug mën naa bëri trop. jàkkleeg suñ borom la don la ci moom waaye na gën a jox combat bi fula. na ko gën a jox gëdd parce que ki muy bëreel lëg la boo ko dàqee mu dellu si. bukki timis la li ma la wax dara du ko dindi. ma gis rek di dégager benn sañ-sañ confiance ndax champion du monde ub nga làmb ndax MMA bi ak làmb ji amul différence parce que dafa mel ne ba tey des na de. naa la jox benn exemplaire xanaa xamoo Reug-Reug seetaan naa ko mu toog ci
benn plateau di décortiquer Modou Lo ak Siteu ni ñuy bëree xanaa xamoo boo xoolee li ci ëpp bopp bi mooy bëree. moom la gën maa la ko wax fii loolu jagleeg suñu borom la mais ñoom ñaar xam nga tax seen bëre déggoowul kii day bennal te xam nga bennal nit ki mën na koy def nga jël ci coup bu yàq sa làmb wala nga jël ci coup boo nga xamante ni day jeexe ci décision arbitre. non non déedéet bi la dama lay wax ni lu garaaw laa lay wax nii xanaa xamoo ni muudu ci muudu benn heure bi ma ko wooyee jotuma ko. loolu ci kañ la. bi ma ko woo jotuma ko duma sax tudd turu kooku dama ko wax ma ne ko nam moytu dugg génn góosu Siteu bi dal ko. làmb ji Siteu dafa war a na wër Modou Lo ndomba looloo doonoon làmb ji. kon Siteu li mu waroon a def te ko rate. non looloo doonoon làmb ji mais nag Modou dafa ànd ak ay boroomi bopp li gën a jafe ci àdduna mooy ay nit yu tëdd di guddi di gis jërën gis nga mbër booy ànd ak moom te doo gis guddi di dindi baye bu nga bàyyi yëf yi du ay sëf kese de da ngay gis guddi jërën yow dindi. Alaaji Masila li ma jaaxal cër bi la Modou Lo jox ak ni mu lay dégloo loolu daf maa xaw a jaaxal ak Modou ni mu nekk nit boo xam ni pour convaincre ko yombul nan nga def ba gagner confiance ba parce que pour convaincre Modou yombul. non damaa nekkan ci benn camp ñu jëlee ma fay ma ak luñ mën di bokk dañ maa fayan ma retourné waat ñëw. duma ko wax lu amul demuma këram dafa taxawaalu. wutuma ay photo ak moom. wutuma maanaam. li ñu séq mooy Kajoor moo nañu boole sama deret la dem naa ba ay nit yoo nga xamante ni sago gin ñàkk ci man ndax ni may ànd ak Modou Lo te nag Fadel ku fóotal mbët roccil bar ñun Kajoor amuñu lu dul Modou Lo la roi des arènes waaye li ñu bëggan du am. lan la ñu bëggoon. li ñu bëggan mooy daaneel ko garab ci kaw lay fekkante Siteu suñu rakk la duñu wax ci moom lu ñaaw dama koy wax xam nga li tax ma di ko wax dafa def geste noble day ànd ak nit ki génn àdduna mu jël ay millions def ci génneel ko xanaa xamoo mën nañ ko koo jox mu lekk ko kon bu ko fa defee ba génne yaayu Fodé ci loolu kon Fodé fa mu tëdd dina fa tàlli lu am solo laa lay wax nii lu mu ñàkk tey suba man maa la ko fii moom Siteu da koy am. man dama gis tam monsieur la cofeel nga ëmbal Siteu. non nit ngor. non da ngay nañ waxante dëgg nit ki sooy ànd ak moom à bas âge amoo dara amul dara ngay ànd ak moom ba ay millions yu dugg bul indi ay xarit yu bees. monsieur la fan may toogaatee sama kàddu ci Modou mooy suuf si bari na coow la suuf si fu mu jógee ak lu waral suuf si. yàlla mi ñu tiim xam ne gisuma suuf ndax man déwuma estaat man personnellement man Masila ba ma dalee ñaanal Modou ba tey fii may wax ak yow musuma ko jox mu takk musuma ko jox mu sangu ndax ba may commencé de wax ak ñoom ca saalo biram ñi ngi loolu laa leen waxoon man leen du ma ko jox mu takk du ma ko jox mu kii waaye lépp lu ma wax ak yéen bu amul seen xaalis ñëw leen ngeen jëlaat. ay wax gënu ko leer de li may wax nii Serigne Ndiaye ngi toog Mor Cissé ngi toog Papis Xariñ Lo ngi toog maa ngi nuyu au passage Mor Cissé. Mor biñ ko woowee mu ñu ko moom la Modou wax moo tax Modou ku ko fonk la Mor Cissé ngay gis borom jaamal man sama yax day leer barke yonent yàlla Muhammad ndax bi mu ñëwee xool ma dem dañu biram engagé wul kii am na xam-xam. waaw barke Seydina Muhammad moom Mor Cissé moom la Modou ni ko demal xool waa ji bu la doyee ci xam-xam rek jëlal. ba si la maa la ragal li moo tax nag loolu fa laay tëjee nag mooy fi ma ko tëjee mooy wàllu ceet
seet gi moom suñu borom ubbil na la ci martaba boo xam ni bari na ñu naan dama lay seetal te ñoom rek yi ngi war a dañoo war a dem seetal leen te wàllu seet suñu borom may la ci martaba boo xam tey loo wax nit du deñ. waaw mais lépp mi ngi commencé ci ilmu nujum mooy xam-xamu biddiw ñii dañu leen a bind ci maa yi ñu bind leen ci 3 bi ñu bind leen ci naari yu bi ñu bind leen ci suuf ku ci nekk ak sa matière biñ la bind. nit ku ci nekk ci liñ ko bind soo ko xamee turu dëkk bi mu neex bu la neexee nga boole ko ci yombul nag. yombul parce que. gis nit xam nga lu tax yombul. prétexte yi moo ci bari. ku gàtt ki ku xees ki ku ñuul ki. yooyu du seet. ay ki lay fexe. boo ko adatee ba noppi. boo demee ci suuratu Fussilat ca jeexitalu aaya ba muy sa nuriihum foofu laa koy daggee. wa rabbul kaabati loo ci laaj yàlla won la ko. waaw ma si la seetal nit gis ko est-ce que yomb na. waa mais kaamir bii bu ma ko ubbee jël sa tur da ngay nag li ñuy wax nag arabe di wax grand-mère tubaab di ko wax grand-mère arabe di ko wax naxu soo ko peegoo fi'lu maadi fi'lu mudaari fi'lu amr da ngay mën a seet Fadel man damaa jàng. loolu peglu ko ndax dana yomb. non xam nga jàng dafa neex. ci kaw nga xam li ngay wax. xam nga ilmu nujum boo ko mokkalee da ngay dagg. barke yonent yàlla Muhammad man ngaa tracé àdduna. ba pare xam nga Alaaji Basila buy wax ci lu mu maîtriser yaram bi day tàng. non xam nga du daaw maanaam. xam-xam dafa neex. xam nga doomu aadama mi ngi nooy 12000. yow fi mu ne 12000 ngay nooy du ko dugal. di génne 12000 ak 12000 boo ko boolee ñaata 24 la. 24000. Ndeysaan maa ngi nuyu au passage Mor Cissé. maa ngi koy dégg muy développé ay xam-xam yoo nga xam ne maanaam xam gi ma ko xam. ak man gi ma ko man mu di ko def di ko génne noonu sama digganteeg rasulillahi damaa am cofeel ma ne booy bi am na xam-xam. te yow convaincre la ci xam-xam yombul. non boo ko amee ak koo mën a doon dama lay tudd. waaw si sa jaaw. barke yonent yàlla Muhammad da koo am. defal lu ma lu tax ma koy waxal lii li ma gis ci moom laay wax. kon Mor Cissé li de ci moom làmbatuwul. bu doon tappale banaa ko. waaw àndoo kenn ci ay tappale. barke yonent yàlla Muhammad du ma ànd ak kenn ki nga koy tappale. parce que da ngaa géeju xam-xam yi da nga koo naan toog. moo tax li ma lay wax nii bi may dégg mu koy décortiquer ak raison yi di ko jël di ko arrêté ak turu yàlla yi dama jàpp ma ne mais kii fu mu jàngee. xam nga àdduna nag. xam nga jàmm la bëgg àdduna fu jàmm am bu ko kenn yee. bu la yàlla na toog ngay ñaan. yamal ci sa ñaan. waxuma ñaan ci yàlla de. maa yaakaar ñaan ci yàlla rek lu ma rek. bu dee yow foo gis nit tàllal loxo may ma. maa day taalib loolu de baaxul. bu la ko yàlla natoo nga xuusal ci sa bopp da nga ciy yem. gone bu yaroo macc tàngal bu yanuwul du ko macc. kon daal gone du tabaski day ñaan lakku. gone du tabaski day ñaan aw lakku. loolu de wax. as gor da ngay gore. mu du ñu ànd ak ñoom ñépp dañ ko anti li wacci laahil karim commencé par Serigne Cissé mu Serigne Babacar. bi ma fekkee otoom kër Mooduloo barke yonent yàlla Muhammad ak poussière bi damaa am ci moom ñeewante. fekk fa Babacar Cissé fekk fa saa Touba 24 heures sur 24 dama koy woo pour muy invité woo Mor ak sëñ Cissé borom tawféex ñooñu dañuy def te jëmmi yàlla ji rek tax seen xaalis di ci dem seen xam-xam di ci dem. kon ku leen di adressé leen lu rafet nekkuma fa woon nag. gisuma la fa de. damaa génn nekk ci ay yitte mais ñooñu muudu da leen respecté bu leen respecté wul man maa leen di njëkk a wax respecté wu ma leen mais da ngay xool ponkal mu tëj sëñ Cissé ñaata essence la lakk ci làmb ji. kenn mënu koo xam. risque yu ne mu jël ko ci. boole alalam. def ko ci ngay wëlbatiku nga koy traité noo nga xamante ne waroo koo traité xam nga man nag. man bu caaxaan jeexee dëgg des ak alxuraan jëm a jàng lépp man suñ borom dafa am nu ma bindee man du ma jay ku yàlla bind bu mu doon ànd guddeeg bëccëg boo jàddee su ma la ko mënta wax dama lay baax. kooku fulla xam naa ko ci. barke yonent yàlla Muhammad. jooju fulla xam naa ko ci yow. sunguf si la ñuy mujjee. sunguf soosu nag foofu laa bëgg a tëjee sax ndax li tukkal àdduna jaxase réew mi. waaw ndax ku ne léegi nag monsieur la nag ma taxaw foofu parce que léegi ku jóg
am na ñoo xam sax fekk naa la ñuy togg ay laax. mais ak ay fonde ak sombi. léegi gis naa sax ñoo xam ne dañuy togg mais lii. mos dolli laa ko tuddee. waaw man daal li ma jeexaat fa fara doom dolli fa sab loxo. li ma mën a wax mooy sunguf bi mi ngi nii bu weex tàll la xaaju kudd bu ndaw digg kaasu ndox bu tàng kartan li nga ci soxla dala koy jox ba nga doyal yàlla seede na ko ak yonent bi ballonnement màndi yu bu woyof bu mënta am doom boo ko jëlee mu rempli waatal la loolu ci lay dox. li ma jaaxal de bi nga ko dalee jaay ba léegi de kenn duutagu la ci baaraam. ah man de rus naa man sama image ak gor yi may teral te am na ñoo musu ma leen a teg bët may wax ci ay kàcc ndax wa samay saatil kursi yu mooy sées bi yàlla toog fen moo koy yëngal ak baatub laa ilaha illallah. Allahu akbar. te nag damay delluwaat ca aaya ba yàlla day wax kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram ginnaaw yàlla nee na dara dootu fi des kon lu waay di wax na nga xool ne nit ku ci nekk am nga rendez-vous ak sa digganteeg sa borom ponkal mut xoolal fii ñun ñu fi toogal ñi bu fi malaakal mawtu ñëwoon yàlla seetul ci ñun dama la koy wax ca exemplaire yàlla ku mu woo di nga ko wuy si yàlla na fekk ci lu baax. kon nit ki lépp loo mën di def na nga jàpp ni li Serigne Sam Mbaye di wax guddi gu njëkk ci biir bàmmeel amul lu mel ni moom te nit ku ci nekk sa loxo ndijoor bi daan ko la yow. aramu démb la woon génn àdduna de ndeysaan yal na ko yàlla yërëm. lii nga am sax ci wàllu seet ak ci wàllu ñaan ba def ko kër Bakar ay nax ay tàppale mayewu ko looy tàggatoo. waa sant yàlla di ñaan yàlla nag tundu kajoor wi nga xamante ni damay wax waa daaf téeméeri kaamir ak benn la ñu wàcce ci une semaine combat bi di ñaanal waa jinge waa kër baaba waa kër Bakar waa kër Njoba waa Ndóomóor kër Màlle Minam Mbayeen waa Càlle waa kër Baaba Alima waa xaq waa Duuñaan waa Pambal di nuyu nag waa Ndëkku waa Ndukuro waa Touba Diop di wax ni samp bi war nañ koo defaraat maa ngi ñëw na ngeen ma xaar. waaw fa ma koy defee dinaa leen woo nga ñëw yow Dakar Buzz nga ñëw Médoune ñëw ma samp kuur gi won la ni may sampe. ba nga ànd ak moom da nga ne ko naag yow bu roi des arènes te sa wax yàlla dogal na ko ànd nga moom bu roi des arènes yow amatul looy confirmer. mais dinaa la wax benn affaire. looy waxaat. yàlla mooy dogal am na ñoo nga xam ne lu seen loxo dugg duñu dellu ginnaaw. waa gañeen nga. non de loolu ndimbalul suñu borom la. man muudu njiglaayam laa. tam xam ko loolu alaaji ma si la jox. non déglu baax li ma la man njiglaayam muudu laa bi may ñëw ci ay difficulté parcelle kenn génnul maa ko accompagné. nee nga tamit combat muudu bii di ñëwaat. bu àndeek dogalu yàlla li ma bàyyi wan jàppal maa ko wax ndax bëggu may kàcc. combat bii muudu di ñëwaat bu àndeek dogalu yàlla. maa ngi biir stade. la ma bàyyi wan gis nga combat bi wax ji bari man dama cee teel a nekk teel di ci gis teel di dindi pakk-pakk yi ci nekk ak gàllankoor yi diggante général bu Malika ak jamteeri am na ñoo nga xam ne nag gis nañ biteel bi man dama mënewul ay wax man lu may def dama koy def discrètement. maa raga. wa salaamu aleykum wa rahmatullah.